bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi yàlla nañu yàlla defal ñun ñëpp subak jàmm, yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam. bi mooy bindu fukkeel bi ak juróom ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat ndaka lañuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa ta'ala. tàmbali woon nañ ci faram fàccee yan mbir lañuy tudde yàlla. ñu ne la ca gën mooy jàng alquranul karim. alquranul karim mooy li gën ci li ñuy tudde borom bi tabaraka wa ta'ala. alquranul karim ki koy jàng, waaye nag njàng ma du doon lu koy jariñ mukk lu dul bu dee day ànd ak jëfe ko, ndax ay ndigal la ak i tere. ñooñu ñooñu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna lillahi ahliina min annaas. yàlla day am na ay ñoñam ci nit ñi. saxaaba yi daan ne ko ñooñu ñooy ñan? mu ne ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatu. ñooñi alqur'aan mooy ñi nga xam ne ñooy jàngkati alqur'aan ñooy ñooñu yàlla. maanaam ñooñ li ñu firi ci wolof mooy waa kër, ñi la gën a jege, ñi nga xam ne moom ñooy say péete. yàlla kon ñi mu gën a féetewul nga xam ne ñoo ko gën a jege ci nit ñi, ñooñu ñooy waa alquran. moo tax mu ne hum ahlullahi wa xaasatuhu, ñoom ñooy ñi ko gën a jege, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ay péeteem. kon boo bëggee bokk ci péete yàlla yi, ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, bokkal ci waa alquran. noo cay bokke mooy ci jàng ko ak jëfe ko. boo ca boolee nag jàngale ko, booba moom bokk nga ci ñi gën ci nit ñi. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. nee na ki gën ci yéen dey mooy ki jàng alqur'an ba pare di ko jàngale. loolu mooy nag bu dee da koy jëfe. toujours moom dañuy wax ne alquran boo ko jàngee te jëfe woo ko, kon moom yaa ngi ci danse. yaa ngi ci danse bu rëy ndax day doon loo xam ne musiba la sa kaw. waaye kon fuñ tagge waa alquran rek mooy ña ko jàng di ko jëfe. kon tey boo gisee nit ku jàng alquran ba bu toogee fii tariku, waaye bu xëyee nekk ci bidaa, mbaa mu nekk ci ay bokkaale, mbaa mu nekk ci ay moy yàlla, kooku alquran jooje dara la ko jëriñul. kon alquran fuñ taggee waa alquran rek mooy ña nga xam ne ñooy jàng alquran te di ko jëfe. ka ko jàng te di ko jëfe kooku ci waa alquran la bokk. kooku bokk na ci ñooñu yàlla, mooy ñi ko gën a jege, ñi mu gën a féetewoo. bu demee nag ba di ko jàngalewaat, kooka nag moom ci ñi gën ci nit ñi la bokk, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci hadis boobu xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. ñi gën ci nit ñi mooy ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. kon loolu nañ xam ne ci lañuy xamee ne mécceem jàngale alquran ci mécce yi gën a tedd ci mécce yi moo ci gën a tedd sax. amul dara ci kaw suuf, dara lu nit ki mën a taxawee ci ab liggéey bu gën a tedd liggéey bi nga xam ne kiy jàngale alquran moom lay taxawee. dara nag kiy jàng alquran kooku ba di ko jàngale, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne moo gën ci yéen, moo ci gën. loolu kon képp ku yàlla baaxe ba loola doon sa mécc, nga xam ne yow jàng alquran ak jàngale ko mooy doon sa mécc, la nga nekk jàpp ca te xam ne kenn rëwu la. la nga nekk ca ku kontaan
xam ne yàlla la tànn jox la ko toujours yàlla dafa am ay mbir yu ko gën a itteel yooye moom kum ca teg rek teg na la maam fa gën a baax ci mbir yi moo la tànnal boppam kon yow mi yàlla jox cër boobu na nga xam ne yàlla da la bëgg yàlla da la bëgg yëkkati fu gën a kawe fi muy teg nit ñi moo tax mu jox la cër booba nanga ko fonk jàngale moom ngay jàngale nang ci wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala nanga ci wut tuyaabay yàlla toujours fexeel ba sa xol bii la tax muy nga jóg di jàngale na doon wut ngërëmal yàlla bul ci wut nit ña tàgg la bul ca wut leneen daga na nag nit ki donga yi muy jàngal muy wax seen waajur weer wu jot nañ cotiser nangam ndax loolu mooy tax moom ci boppam man faa toog ndax moom miy jàngale dafa am ak njaboot xale yi muy jàngalit dafa am yuy war ci ñoom bu dem internat la da leen di dundal ak yeneen ak yooyu looloo tax ñooña fuñ jaar jàpp ci lii doxal njàng mi ndax bu ñépp ñëwee rek jël seeni doom jox ko muy jàngale te du fayu dara day mujj kon moom mooy jëlaat ci poosam di financer waat te it day taxit moom it de force mu jël waxtoom kon dem wuti leneen liggéey leneen ngir mën a dundalu njabootam te kon duutu mën a taxawee liggéey bi kon ñu jox ko ñi mi jàngal seeni doom jox ko loo xam ne dana mën a tax mu toog foofa ba mën a dundalu njabootam xale yi li war a dem ci moom man ko taxawee loolu lu munta ñàkk la waaye moom mi jàngale nag xam ne loolu taxu koo jóg alal yooyu taxu koo jóg de wut alal taxu koo jóg loolu moyen la rek pour li muy def mën a am waaye la ko tax a jóg mooy bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala la ko tax a jóg mooy kàddug yàlla mën a tas nit ñi di mokkal alquranul karim tey ji bu doon ne jàngalekatu alquran yi nekkuñ fi ndax kon kenn dana mokkalate alquran bu yàggee société boobu alquran dafay raaf moo tax tey am nay société yoo xam ne boo fa demoon di wut ku mokkal alquran da nga sonn de bala nga koo gis da nga sonn tey am nay réew yoo xam ne sax tey ji ku fa wàccoon ne dama bëgg ku mokkal alquran ñëw ay bala nga ko am noona la ñuy dem ba waxuma la ku mokkal alquran sax waaye ku mokkalu saar sax doo ko gis tey dem ba ku mokkalu aay sax doo ko gis maanaam nit ña fa nekk dara lañ dul xam ci alquran la ko waral mooy ay jàngalekatu alquran amu fa waaye tey am na société yoo xam ne boo fa wàccoon ne million yi nit yu mokkal alquran laa soxla balaa ngaa pare million bi mat ndax ay jàngalekatu alquran dañ fay bari kon jàngalekatu alquran yi ñooy sàmm téere bi yàlla bi ci kaw suuf ba mu fiy des jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi alquran di fi des nit ñi di ko mokkal di ko jàng di ko bind lan moo waral parce que nit ñi dañ koy jàngalante buñ ko jàngalante wul woon duñ ko xam kon dañ ko day raar yàlla nag moo garanti ni moo alquran dafay des ba keroog ñu koy yëkkati bu yomal xiyam di bëgg taxaw danañ ko yëkkati kenn duutu ko xamati waaye ba booba moom dafay des parce que jàngalekatu alquran dafay des kon yàlla ci ñan la sàmmee alquran ba alquran di fi des mooy jàngalekatu alquran kon jàngalekatu alquran yooyu ñooñu ñi gën a jege yàlla ndiki noonu ñay jàng alquran ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu kon boo bëggee doon xaritu yàlla na nga bokk ci ñiy jàng alquran boo mënee dem sax ba bokk ca ña koy jàngale nga bokk ca waaye yow bokkoo ci ñiy jàng bokkoo ci ñiy jàngale ah yoon wa jëm ci yàlla moom bay ba nga xam ne teel nga yaa ngi koy bàyyi nañ xam ne it jàngale alquran ay kii yu bari la maanaam ay branche yu bari la tey ñu bari dañoo jàpp ne jàngale alquran rek mooy toog rek di sàkk yi muy tari nga koy téyel muy tari rek loolu rek kay jàngale alquran déedéet jàngale alquran mbir mu yaatu la kii def loolu kooku mi ngi jàngale alquran kii fexe it ba nit ñi di xam lan la alquran jii di wax kooku mi ngi jàngale alquran
maanaam ki leen di jàngal xam-xam yi nga xam ne moo aju ci alquran ji nga xam ne nit ki pour mu dégg alquran ji fu mu jaar jàng loolu kooku mi ngi jàngale alquran masalan kon kiy tafsir xam ne mi ngi firil nit ñi alquran ji kooku mi ngi jàngale alquran ndiki noonu kiy jàngale nit ñi ndaka la ñuy jàngee alquran comme ay tajwid ak xam-xam yu aju ci yooyu noonu ay qiraat ak yëpp kooku mi ngi jàngale alquran nañ xam ne it jàngale alquran mi bokk ci beneen côté mooy nga dugal ci sa loxo ñiy jàng alquran nga fexe ba di leen jàppale yaa xam da nga leen di aal sa kër ñu fay jànge wala yaa xam da nga leen di dundal wala da nga leen di jox alal nañuy def ba taxawal jàngukaay yow ma ca bokk yow it yaa ngi ci mbir mi ndax toujours mbir mi yàlla buy fay day fay képp ku ci laal maanaam ku fexe rek ba mbir mi bokk ci mi ngi mel ne oto rek xam nga ne chauffeur bee dawal waaye apprenti bi nag tey jii oto yi nga xam ne masalan car rapide yi yooyu bu amuloon apprenti client yi kan mooy nangu seen place yi chauffeur bi mooy dawal oto bi waaye apprenti bi mun cee ñàkk de moo tax bu apprenti bi wàccoon rek chauffeur bi day wàcc waaw bu doon ne oto bi daa am apprenti yi te amul chauffeur affaire bi du dem kon ñi nga xam ne ñoo siq liggéey bi te kenn mënu cee ñàkk ñoom ñëpp ñoo bokk ci liggéey bi kon ba ca toggkat ba nga xam ne mooy toggal waa daara ja nag xam ne moom it mi ngi ci liggéey bi bu mu jàpp ne moom jàngalewul de dëgg la jàngalewul toog di sa nit ñi waaye mi ngi ci liggéeyu jàngale bi yàlla mën na koo jox ci tuyaaba la muy jox ñeneen ña ca des kay bale ak di raxas ka nga xam ne mooy yar gone ya ak di leen surveiller ba duñ gaañoo yu mel noonu garde ñee bay garde sax bu dee ne yéene na ko ci parent ba nga xam ne mooy jël alalam di ca def ka nga xam ne day jël alalam ñëw ji di dugal ci daara ji même sax bu fa amul doom waaye mi ngi jàppale daara ji kem kàttanam ñoom ñépp ci mbir mi lañ bokk kon yow mi am sa alal léeg-léeg del seet daara yi wala place yi ñuy jàngi alquran gi di fa dugal sa alal loolu mën naa tax ba yàlla boole la ci tuyaaba yi ñuy am daara yi amul dara lu gën a yay ci ñu jàppale leen ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ñi gën ci kaw suuf ñooñu ñooy xarit yàlla yi ñi gën ci kaw suuf mooy ñooñu yow ma dem nag di ci dugal sa alal di ci jàpp na nga xam ne yàlla mi ngi lay gis te mi ngi xam li ngay def bu jàppee ñooña ba bëgg leen yow it dana la ca boole kon bul ne sama temps may umu ko rek ba mënumaa bokk ca ñay jàng ak ñay jàngale ca daara ja kon jeex na déedéet occasion bi jeex na déedéet waaye man nga caa bokke ci sa alal wala ci sa temps wala ci sa doole kon yi nga ci mën a bokke bari na waaye la ci gën a garaaw nag moom mooy ka nga xam ne moom jàngalewul ba pare nag di jéem a yàqal ñay jàng di leen sabooti du leen dimbali waaye du ca yam sax da leen di xeex nga gis koo xam ne moom poste ba ko yàlla dénk sax moom lay jéem a utiliser pour di gàllankoor ñii au lieu que mu jàppale leen doole jooju ko yàlla jox au lieu que mu sukkandiku ci jàppale leen moom ci lay sukkandikoo di leen gàllankoor doomam du jàng du fa dugg yëmu ca de maanduwul waaye muy xeex ña fay jànge bu gisee ku jël doomam bëgg a yóbbu ca daara ja sax mu koy xeex naan ko yii day tardé kooka moom mooy wane ne moom ko tardé la fa yàlla boo bëggee xam nit ki ndax yàlla bëgg na ko bëggu ko xoolal moom ak alxuraan nu mel xoolal it ay xalaatam ci ñiy jàng alxuraan nu mel boo gisee mu dëddu leen bëggu leen faalewu leen bu leen mënee xeex sax di leen xeex moom it noonu rek la mel fa yàlla bëggu ko faalewu ko te bu moytuwul sax musiba dal ko waaye boo gisee nit ki bëgg alquran bëgg waa alquran
di leen fonk di leen teral di fob alalam di ci def moom ci boppam muy fob temps di ci def kooku mooy wane ne moom ci waa alquran la bokk kon lu ne jara maanaam ëpp naa xeex lu jëm ci alquran mbaa di ko saboté loolu bokk na ci li gën a gaaw andi merom borom bi tabaraka wa taala mooy saboté lu jëm ci alquran mbaa waa alquran ñooñu moom boo ci mënta bokk mënoo leen kii maandul ci seen mbir xamal ne yow yàlla daa bëggul ci sa dara ci yow moo tax mu xañ la ko ndax yàlla yu mel noonu du ko xañ nit ku mu bëgg waaye boo demee nag ba jug ne da nga leen xeex kooku moom musiba dal na la parce que mooy yàlla ngay geeral directement yàlla nañu yàlla boole ci waa alquran boole ñu ci ñi bëgg alquran kon ku bëgg xaritoog yàlla yoon wu gaaw woowu mi ngi noonu mooy alquranul karim nga def ko sa soxla ci jàng ko ak jàngale ko ak jàppale képp ko koy jàng wala nga di ko jàngale subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk